Wani gali lalani la xew han te tedaay bi tedaay lalani tedaay bladum rek tedaay blad tedaay bladum la man daan di jaay man jaaxal na ma daal yow mi daamal fi gis oor bi ngay tedda ha jog ni rek man ne ka la wosin de han way wosi sax ma ka raw essay dama stress stress xamna la stress moma dal ni jaay tudal yalla lan la lan mo fi jël stress fi han ani jaay xamna la bama nekkone médecin ba ñëwé ci man duma la laaj lan mo la dal dama na lan mo la fi indi parce que xamna ma né stress la ma jox la ay calmant mu calmer la parce que lool kenn mënu ko fajj mo né ni nga wax lo xaw ko man ngay wax ni xaw ba ci dara li wax na stress ak calmant ay médecin mom laajuma la yogu yépp laajuma la dama wax rew ci tay tedday fi ya togaay bi lan moko waral ni lool la wax daw heure bi fekkon na ma takala ngeendama kuy wa mais ren goma nga am ka de wax deug yalla ren mom goma nga am ka yaay ba li nga wax ren ak confirmation bi di waji jeex ni han legui instant bi ni fan lay jeule xaliss han yaay yow yow yalla ne ko fa am ci deuk bi han xana yalla jifine ko ndem mo fi nek tay rek han te mom mo joxe do gem yalla deug na ma xari non la yoké lolu moma tital nak ren damay ragal nga am ray pobar xam ray pobar la ko gune di wax ko mot di jaay daal yow boma daal andil xar mu mak ren ji andiloma xar mu mak dama xam na ne rek loolu la yalla dogal han yow timit loolu lo fi nek fi di daw mané ka febar ni febar fu nek nga dugga fa gene teray bu nek nga teray teud ga ni ah jaaxal na ma def wax deug yalla jaaxal na ma torop ma bop instant bi dafa teju nga jaaxal na ma bop teju na torop xamna la mom war na ma dem xol ji nit ña bax ni waaw ñu ñu bañ ñi nekk ci dëkk bi ba jaay nonu lañ di jaay han ñi fi nekk la dëgg gum gatti ah kay mi fi nekké kay lool kay jëlu nga nekk fi di stressé wu ah fi nekk ne kay di jaay comme état de grâce bi jeex na kay han jeexul kat parce que li rek urgence ah febar metti na torop waye xif mo gëna bon ñëpp ah di jaay kay rawati na nak nga yori njabot di jaay kay njabot ya nga tek sa bop da ya ñi jël ñëpp fat leen ko yaa tek sa bop legui nak comme maka tek ma bop legui nak comme instant yi comme banque na ma han ñom ñep la ma genné kër ma noppalo ah jaay fu nekk ni nak salit naan rek han dina ma salit kay ay copar mo la nit bama amone copar fi lay tok la rétane rek ah may man mom amu dara lu ci wax fu nekk ni mom yow fi ne la wax rek fi nekk ni kulo lay andi tay tay ji mom lo wax rek kulo la andi tay banque mel non jamma dal mom dara la sen rati radio ñun dañ jabot machallah ah wa lolou sante ke yalla ñu yo xamantena ñu bëgg ñëbot amuñu ko té fi nekk ni jaay dara la xaméwul fi mëna xamé mëna dara ba la nexé nga bañ ma xamé waaw xolal eh ordo xama ordo xama sagap ordo kay yow ñëwul mëñ tekk ci yow bonjour ah maman tu es sapé non ah ça va merci et la journée là ça va bien et la chaleur merci ça va mané tout le monde va bien xawma sal chargeur xawma le chargeur li ngay def ci rebi dafa bari il faut parler le français moi je comprends pas non mané ah maman faut parler avec papa rebi ne bi ni dañ koy fay chaque wèr oui le robinet ya quoi même mané rebi ne bi dañ koy fay chaque wèr li ngay def ci rebi dafa bari journée bi ben la la dem douce mou la yaw de alsal penax ñi ci dék yépp ah tonton le bon moi je comprends pas ce que tu dis non il faut parler français moi je vais comprendre non mané ah ouyuma ba comprendre lu tamit ab douce mou la yaw de alsal penax ñi ci dék yépp ah tonton le bon moi je comprends pas ce que tu dis non il faut parler français moi je vais comprendre non mané tu veux qu'on parle là-bas là une fois là par journée comme ça même le douce hey. Une fois ben yone le xama sampa lañ koy wax ci français xawma avec ton chapeau là tu n'as pas honte moi je paye mon argent toi tu veux que je parle là-bas je m'en fous je m'en fous mané sa paquette mène à koyeb jot sa paquette mène à koyeb jot voyons tous mal à paix mané c'est toi que je regarde au mieux dégage je vous rappelle viens à d'autres voyons tu veux le faire voyons tu veux le faire ni voyons mané mané fale mané mané ni voyons tu veux le faire hein ki ouais qui l'a fait ni rubine bi lay yendu suba gi ba ngon le ki 12 000 sak essa mou la jabanté rek mo yaw dina yaw lolou la ci am man la mo ci am fam sey djé kala dem 12 tago mané semaine bi lolou man rek ma ka def ci ngor fi ni semaine bi yépp chaque jour ma ñew ñu ngatchal ma amna li nga tepp ba ñu wax ak ki wa mané
mané Abdou Sibi dañ ka limité waaw Abdou do nek chaque jour souvent ngone gu debbe ci bëgg occuper douce rek ya say naw lay nek ci kër gi waaw li ñi ñu wéssé ñu wéddi fay seen xaaliss mais ñoo mënu yoon douce mais chaque instant waaw nek instant chaque li nga nane ci kër gi man naka démé ci kër gi waaw waye li nga nane ci kër gi man naka démé fenen naka démé ci xaj